ku góor ki bu demee ba am problème mu ngóora dëruma de yëpp yaa ngi ñëw dafay répercuter ci mariage bi est-ce que loolu benn aspect bu am solo la ci wala vraiment c'est un truc voilà c'est un truc c'est rien du tout. j'ai mal posé la question mais xamul moo koy argumenté suñuy wax dooleem dooleem wàññeeku xam nga nit soo bëggee wax une plaie góom boo koy faj day métti dañ koy xolli def microcrobe def alcool mu saf après wér est-ce que loolu tey dafa am impact ci couple bi ak ban place nga occupé ma ni góor su demee ba mënatul satisfaire jabaram jabar ji dafa war a ñaan baat dem mooy dëgg kenn tegu ko fa pour mu souffrir su ko mënta muñ ma ni loolu nit da koy muñam on parle de jeune couple ban jeune couple mooy muñ ban jigéen fii bu am 25 ans 30 ans mooy muñ jëmale 70 ans il faut que ñuy waxante dëgg quoi da ngeen may bañ a tontu ngeen bàyyi ma wax li may wax mu dëkk dëgg man kay lii du ma ci wax lu wari wax sax dama góor bu fi tëlee yéen jigéen da ngeen dem seen yoon góor bu amatul dépense da ngeen ko fi bàyyi dem seen yoon il faut que ngeen accepter loolu dëgg la un homme nag doit pouvoir faire l'amour cause de divorce la même ma yeggale cause de divorce la kay bu leer nañ bu leer nañ man su ma demee su ma tëlee dama naan sama jabar jël sa bagage nga dem parce que boo toogee xam naa ni dag may mooy il faut que ñu ñemee affaire bi l'amour il faut savoir le faire l'amour aaral dañ koy def dafa am jigéen yoo xam ne loolu moo leen di téye ci sëy un homme ne doit pas jouir avant sa femme soo bëggee muy toog ci kër gi waaw ma wax ko ci olof ji góor warul njëkk a daanu jigi jabaram mais dañuy jàngale noo wax bu leer la moo tax mais yéen a ngi may xale yoom 15 ans 20 ans ñuy sëy ba pare bu ñu waxee sëy ngeen ne bul wax mu nekk ci biir kër di souffrir y a des couples fii am na ñoo xam bi ñuy sëyee ba léegi def nañu am nañ ñetti doom xamuñu sax ndax la mooy jouir xamuñu la mooy yëg seen bopp mais c'est une souffrance nañ leen ko wax la moo tax ngeen di nëbbulu mais sa doom ba am 16 ans après bu la ne lu mu la laaj ngeen ko loolu tabu la bu ko tudd mais arrêtez ñi ngi di selaw de moo ñëwoon maa ngi ànd ak yow un homme dafa war a jàng lan mooy sëy soo nekkee sa jabar dafa am loo xam ni les préliminaires te préliminaire si boppam dafay commencer même ci midi préliminaire du à la soog boo nekkee ci sëy dëgg la préliminaire mën na commencer ci suba gi ay cadeau yu neex ay wax yu neex doo jekk di ñëw ba ci guddi gi rek nga ni ay ci mu dem ni ko defarul non l'islam dafa jàngale jox loxo mais danga may jox nii loxo nii bilaay dama kontaan non dama kontaan nii ni nga ko defee nii bilaay non kontaan naa ci loolu noonu mais Modou non nit bu defee lu baax danga koy apprécier noonu lay interpeller jigéen